seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent mu tedd bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul aam li taifatil muridiyya ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataala baqaahu fiina. yàlla ko yàlla defal waaye di ko ñaanal mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo taawu lislaam ñi ngànk ko ci biir réew mi yëpp yàlla sunu doon defal leen ko te boole ñu ko ak ñoom. nu fas yéene indi nag kàddu laay biir ak kàddu yu defar yoo xam ne suñ mbokkum julit moo yëkkati ay kàddu yi nag jëm ci lu laal mbindum Sëriñ Tuubaa nu am ay joyanti ak jàngar ci yuñ cay def muy suñ mbokk moom ñuy wax Lamine Sall bu Louga. dama ne woon dinaa ko ci boole ñaari bayit yi ñi nga xam si ñoo doon firi lettre bi te ni déggewuñ ko ci man maa ngi leen di wax ñaari bayit yi bu ñu ko firee ma xam ni bi ñuy firi lettre bi déggewuñ ko ci man waaye bu ñu ko firiwul kon ñu xam ni lettre bi ci man lañ ko dégg. Sëñ Tuubaa dafa wax ñaari bayit ni inna alladina shahidu fi lmaaraki mujahidina kulla aabin mushriki liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun zairun di watani. Sëñ Tuubaa ko wax de ku koy firi nag na bàyyi xel ni Sëriñ Tuubaa réerewul laa yastawi alqaaciduna min almuminina gayra uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. na xam ne Sëñ Tuubaa réerewul faddala allahu almujahidina bi amwaalihim wa anfusihim ala alqaacidina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna. ku koy firi na xam Sëñ Tuubaa réerewul wa faddala Allahu al-mu'minina ala mujahidina ala al-qaacidina ajran aziman. Sëñ Tuubaa réerewul loolu. maanaam kon kan moo mën a ndax mën ngeen a firi ñaari bayit yii te aay bi du dal seen kaw. Sëñ Tuubaa moo wax lii te ba mu koy wax xam na ni yàlla nee na wa faddala Allahu al-mujahidina bi amwaalihim wa anfusihim ala al-qaacidina ajran azima. kooku moom alquran wax na ko. alquran wax ne laa yastawi al-qaaciduna min al-muminina gayra uli darar wal mujahidina fi sabilillahi. kooku alquran wax na ko te waxu lii Sëñ Tuubaa wax maanaam bu fekkente ni nga ko war a firee woo ko ku indi aaya bi daaneel la wala mu weddi Sëñ Tuubaa. ku ko firi tamit inna alladina shahidu fi lmaaraki mujahidina kulla aabin mushriki liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun zairun li watani. ku koy firi tamit na xam ni Sëñ Tuubaa weddiwul lam ñi woon ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu wa man yansahum fal madxu madxun murazzau. ku ko firi na xam Sëñ Tuubaa fàttewul weddiwul lam ni woon abu bakrin siddiqu du sidqi wal wafa rafiqu nabiyil xaara wa huwa ambau. maanaam képp bu ngeen firee ñaari bayit yii xam ngeen ne indi na ay bayit yoo xam ne ñaari bayit la muy inna allazina shahidu fi lmaaraki mujahidina kulla aabin mushriki liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun zairun di watani. waaye ci biir wax jooju muy wax foofa ne ci ku ko mën a firi ku ko mënta firi dafa indi yeneen ay bayit yu bokk ci muqaddimatul amdaax ba noppi ba bayit yi am lu ci ayib loo xam ne moo ko ci def moo ko ci wax maanaam
loo xam ne maanaam du waxinu Sëriñ Tuubaa kon mu laaj muy ñaari mbir yoo xam ne nii lu ci nekk waras na ca wax ju njëkk ji muy inna allazina shahidu fil maaraki loolu ñëw na ci ñaari version yoo xam ne bu ci ne gisees na ko ci mbind sëriñ bi benn bi muy inna allazina shahidu fil maaraki mujahidina kulla abin mushriki liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun zairun li watani maa ngi ko njëkk a gisee ci mbindum sëriñ Moussa Ka ci xasidaam googu mu tuddee wala fu lu màggal yi beneen bi muy inna allazina shahidu fil maaraki mujahidina kulla abin mushriki lii qaada rabbi ma bihi yaxbituni kullun wa kullun zairun di watani ñaari bayit yooyu boo ko dee seet mi ngi ci xasidak muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaa baynahum ba aaya ba jeex te xasida googu boo ko dee seet mi ngi ci biir fulkul mashxuun ñaari bayit yooyu nag sëriñ bi danay faral di wax xeeti waxin yu mel noonu mu bokk ci kéemtaan ak may yi ko yàlla may moom nag boo déggee ni muy alerté di ko jëm a alerté moom ci boppam moo bëgg amul déggina boo xam ne da caa bëgg a buub nit ñi dugal leen ca te loolu nag warta mën a demee noonu sëriñ bi dafa am ay waxinam yoo xam ne su ko waxee da koy leeralal boppam ci yeneen barab yu bari ndax li ñuy wax ci alquran tafsirul qur'aan bil qur'aan waaye waxi sëriñ bi tafsirul xasaayid bil xasaayid wala sarxul xasaayid bil xasaayid wala tawdiixul xasaayid bil xasaayid loolu ku ko mënoo dégg waxi sëriñ bi ndax day wax fi dara am lu ko leeral feneen ci geneen xasida wala am ñu ko laaj mu leeral ko bu fekkente ne yemoo ca leeral gam leeral nga xam ne des ko koo laajoon nag wax ja mën naa lënt fi yow su ko defee boo ko déggee nen nii rek dafa ba noppi dafa ne noonu nga ko déggee noonu la wala ku ko déggewut noonu amuru déggin su boobaa it nag léeg-léeg mën naa am ak woroo ci la tax sëriñ bi wax ak na mu ko waxee sëriñ bi dafa wax ne ñi nga xam ne fekke woon nañu xare ya daan jihaad ak mboolem ña lankoon képp ku lankoon ñu daan xeex ak moom képp ku mës a bokkaale ñu daan xeex ak moom ñooñee noonee mu wax ci benn riwaaya bi ne am naa ay may yoo xam ne kenn ku mu doon ci ñoom ñee nga ma ci may ya teg ci nag ne yéemu ci waaye ku mu doon ci ñoom kenn ku doon ci ñoom yaa ngi ziyaare si di visite si sama dëkk bi di Touba ci beneen riwaaya ba dafa wax ne lii qaadara bi maa bi yaxbitu nii kullun waaw sama borom woomatal na ma loo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi ma cay ñee te kenn ku noonu ci ñoom it yaa ngi siyaare si sama dëkk bi loolu nag muy liñ koy ñeewee moo di sëriñ bi dafa am ay jagle ak i may yoo xam ne kenn da ko caa fekkut ña ko jiitu woon ak ñi ko mujj te muy lu jafe-jafe loola nag lu ci gën a siiw ci loo xam ne moom waxees na ko ci moom te muy lu mu wax moom mooy li mu ne lii xaada rabbi lii xaada ahla badrinil usuuda man zahal waashiya wal xasuuda yassara lil munaa la daa libar wali man qaada lii maa xaaba an kulli wali nee na suñu borom mi nga xam ne moom moo défensal puusal ma falangal ma képp ku daa fimiste ak eñaan suñu borom moomu amatal ahlu badr al usuud teg ci ne yàlla suñu borom yombalal na ma ca libar wali sama mbooloo bi mibat moom mi nga xam ne mooma womatal loo xam ne nii absenté na
mboolem kuy waliyu amoo ko loolu nag biñ ko laajee boo demee ci alminahul miskiya biñ ko laajee loolu mu dafa wax ne loolu mooy gis gi mu gis waaye ahlu badar ñu ànd ak moom loolu xaaba xan kulli wali te nag moom dafa jihaat ak bakkanam am na fu mu wax ne almujaahidu innal mujaahida la ci xat jaahada te loolu sax ab hadis la boo xam ne daf ne almujaahidu man jaahada nafsahu lillah ab jihaat kat dëgg mooy ku jihaat ak bakkanam ngir yàlla xiirtal bakkanam naq ko ci déegub topp yàlla loolu kooku mooy almujaahidu dëggantaan yàlla suñu borom wala ci ne jaahadu fii naa lanahdiyannahum subulanaa saxaaba bi ñoo xam leen xabaas ne wallazina jaahadu fii taatinaa lanahdiyannahum subula sawaabinaa ñi nga xam ne dañoo jihaar ak seen bakkan naq seen bakkan njatt ko ci topp ma man yàlla danaa leen orienté teg leen ci yoon yi nga xam ne moo leen di jëmale ci fu ma leen di yokkale yool fu ma leen di joxe yool sëriñ bi nag yàlla suñu borom dogal mu jaamu yàlla gu rëy xeex ak bakkanam jihaat ak noon yi jihaat joo xam ne jihaatu nafsi la teg ko ci xam-xam wax leen ni leen wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun wa inni li wajhillahi jàlla ujaahidu ji ngeen ma tuuma ne man damay jihaat wax ngeen dëgg damay jihaat waaye man ngir yàlla tax may jihaat inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan xadiman wal muhayminu shaahidu ci xam-xam yi ci laay jihaate waaw di ab jaam bu yàlla buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu yàlla témoin na ko daal di jël xeeti xam-xam yi nag tasaare leen xam-xam bu ci nekk mu jël ko wax ne moom laa def ngànnaay sàngam mu ne tawhid moom laa def muy sama jaasi sayfi la si yafri tulaa man sallasu alxuraan moom laa def muy samay kënu wa madaafihi laati biha anfil ida wax ne xadis moom laa def samay xeej amma rimaahi fal ahadisu lati biha waradat xanil maahi wa nihmal waaridu wax ne xeeti xam-xam yi ci des yëpp nag ñoom laa jël def leen ay fales te mooy ay balifet wax ne amal furuuhu fa ashumun qad xuddidat kon kii dafa jihaat ak bakkanam jihaat ak tubaab yi ci xam-xam ba yàlla suñu borom nag jox ko ci loolu pay goo xam ne pay mbooloo la te moom kenn mu am ko li sëñ mu laa koy wax kenn ku wecci mbooloo ñu jox ko lu ñu waroon a joxum mbooloo ku bokkoon ca mbooloo mooma dana ko ñee ndax day am lu amut kon loolu moo tax mu ne ñooñu ñëpp ñee nañ ko ndax dafa am ay may yoo xam ne yu ko yàlla may yoo xam ne te dafa am borom waykat boo xam ne daf ne laysa alallaahi bi mustankirin an yajmahal aalama fi waahidin yàlla suñu borom jël lu ñëpp waroon am mu jël ko bëbëstal ko jox ko kenn loolu du nekk lu të yàlla ndax yàlla dara tëwu ko te mooy def ci coobareem léegi gis googu mu nga xam ne moom la gisoon waa ahlu badar ñu ànd ko moom biñ ko laajee sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy nettali ne ko saxaaba ya la wala malaayika yi mooy gis ko ni ñu gisoon ca ñu wàcc ànd ak moom daf ne malaayika yi da nga xam ne booba ak suba teel la ca Gabon waa quartier bi ànd ak moom muy militaire yi armée bi jëm ci fa ñuy campé biñ génnee suba teel ñu gis am mbooloom li seen kanam wari fas capitaine ba digal leen ñu deltu gannaaw ba duggaat ci dëkk ba mu sant leen ne leen lii nag bu mu doon lu kenn yi wax nañ ko na doon secret gannaaw bi nag dem na ba benn militaire bu yeweeku bu sant Sarr moo ñëw ba njaarim wax ko sëñ bi ki la sëñ bi doog a wàccee ñaari bëy yooyu muy li xaada ahla badri ñu usuuda man zahal zahal waasiye wal xasuuda yassara lil munaa la daal libar wali man xaada li maa xaaba xan kulli wali waaw maa xaaba xan kulli wali ji mooy gis googu mu ànd ak gis malaaka ñu ànd ak moom
moo tax mu wax ne zimaami bi aydil jundi daaru mahi la daa jooju Sëñ Musaa Ka naan mag naa zimaami bi aydil jundi daaru mahi la daa kilee di gaynde li natri naa xat saarahu jihaara maa xuyóolim dañuy ziyaara waaw ilaa natri naa xat saarahu maa xuyóolim wa xaafal xidaa minhum wa maalu ila salam nee na malaaka yi bi ñu ñëwee dañoo ñëwoon di ko dimbali si war seeni fas bi leen tubaab yi gisee ci suba teel gi noonu dañoo tiit rët daal di jeng def musaalama mooy jëm ci li ñoo jàmmoo kon loolu mooy li nga xam ne mooy daraja ju mag ji nga xam ne moom sëriñ bi am na ko te muy joo xam ne ña ko jiitoon kenn am ko ci ba ñëpp di ko ci ñëwee di ci ñëw di siyaare si ab dëkkam boo nee buñ ne léegi waaw ñu faatoon ba noppi di siyaare si ab dëkkam muy saxaaba muy loolu moom day dellu ci saxaaba ya jëmmi saxaaba ya nga xam ne ñoom ñoo xarewoon xare yu njëkk ya ba ci malaayika yi xarewoon xare yu njëkk ya ba ci malaaka yi sax yi nga xam ne xarewoon xare yu njëkk ya ñoom ñëpp ci biir mbind sëñ bi da nga xam ne ñoom dañuy siyaare ci dëkkam bi am na foo xam ne dafa ñaan suñu borom ne ko hab lillazi xadama nii ihsaana malaka naw mastuura naw insaana yow suñu borom maa ngi lay ñaan képp ku ma liggéeyal yàlla na ko defal aw yiw muy malaaka di jinne di nit loolu kon lu leer a ngoog wax na moom moo ko waxal boppam waaye ci xam goo xam ne waa ahlu badri yi nga xam ne ñoom ñoo doon nit ña xare woon badar dañ daan ñëw ci moom bokk na ca lu mat seere te mat seere mooy asmaa ahlu badri kiram bii mu way te tàmbalee ko kokki nga xam ne bi mu yendoo kokki moo ko waxal boppam ne wa baxdama xaalu maqiilan daxalaa fi nazmi ma bihi uni la madd xalaa loolu kokki la alluwa yi sëñ Masamba Gàdd Jóob moom la yónnee àbb ko tàmbalee ci way woowu xasida googu bi mu koy taalif di ci tudd turi asmaa ahli badri ña fekkoon xare ba muy nit ña nee na kenn ku ci nekk yaa ñëwal sa bopp présenté wal sa bopp ne ko man mii ci laa woon mu doog laa bind nga xam ne di ko bind ci bind nu doy waar woo xam ne ordre alphabétique ci la ko bindee kon kooku mooy Serigne Touba loolu moo tax mu wax ne inna allazina shahidu fil maaraki mujahidina kulla abid musriki lii xaada rabbi ma bihi yaxbitu nii kullun wa kullun zairun li watanii bu dee ci beneen version bi mu ne liya nawaalun kulluhum yaxbitu nii fiihi wa kullun zairun li watanii bu dee nag li nga wax ci ñaari bayt yooyu nga wax ci kii ñaari bayt yooyu nga wax ci muxaddimaat daanaka mën nañ ne amul relation ak wax ji ngay wax waaye da nga am yàq yoo ci yàq yoo xam ne maanaam sëriñ bi nag nu mu waxee rek bu ñu waxee waxin wu bokkut ak woowa yàq bu rëy lay doon boo xam ne ndax sëriñ Tuubaa maanaam waxinu arabam mooy koo xam ne lu mu wax boo ci indi soppat yàqi waxam loolu sëñ Musaa Ka ne moo faw ka ña nampoon ca nisaa in xarab yi waaw moo faw ka ña nampoon ca nisaa in xarab yi ba tax na ay waxam loo ci soppiku ku dégg wax sëñ bi te xam ko da nga xam ne loolu waxam ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saabahu fa man yansahum fal madduhun mu xatta'u loolu mooy wax sëñ bi waaye naan fal madduhun mu razza'u déedéet loolu moom du wax sëñ Tuubaa mu razza'u moom amul benn muxadimaat kenn mës a gis benn muxadimaat bu ñu mool ca fal madduhun mu razza'u mu xatta'u abu bakrin siddiqu zu sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa gi andi woo ko ci sa biir wax rafiqu nabiyil Mustafa al xaara anba'u kon daal mbokk mi ñu ngi lay doole gërëm ci feeñal gi ngay feeñal ay yàq yoo xam ne yàq yu jëm ci xasida yi la ba tax ñu mën di laa birante ak bokki jullit yi ngir jànganti leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh